aoudu billahi min asheytaani irajim bismillahi rahmaani rahim mbokki asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ñu ngi leen nuyu bu baax te leen ziyaara di leen balu xaq di leen baal di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu jéggal di jiital ci nuyu bi ak ziyaar bi saaxibul fadila cheikh Mouhamadul Muntaxa ñaan sunu borom guddal lool aw fanam wiral ay cëram ba mu eggale naal yi te ñu ànd ko ak moom ak mbooleem jawru Sëriñ Tuubaa gi yëpp ak taalibe yi mbokk yi ñoo ngi mbégte bu baax a baax ñu dellu si waat fii ci kër Cheikh Mouhamadul Moustapha Mbacké ibnu Cheikh Abdoul Fadal ibnu Cheikh Abdoul Moustapha al Karim ñu ne ci wàccaayu màggaluk daarul islam dànki di ci fàttaliku jàmbaar ja Cheikh Abdoul Fadal ibnu Cheikh Abdoul Moustapha ibnu Cheikhul Khadim war a yemook la 7 février bi ñu dëgmal incha allah fële ci daaru islam dànki mbokk yi sëriñ Moustapha Mbacké mi nga xam ne moom mooy xalifab Cheikh Mouhamadul Fadal ibnu Cheikh Abdoul Moustapha ci wàccaayu bis boobu mu jël ci ay jëmm yu tedd yu sell ngir fas yéeneen jàngale seen dund fàttaliku leen tànnoon ci ñent ku ci mel ne sëriñ Daam Atang mi nga xam ne moom la doon waxtaane ci suñ jotaay bii jàll waaye sëriñ mu Amdi Fall moom sëriñ Modou Mbenda nekkoon xalif général de Baye Fall tey nag suñ ñaareel jotaay bi ñu waxtaane ñaari jëmm yu sell yu tedd yoo xam ne dañ fee nekkoon rek seenu dund ci jàng ak jàngale muy Cheikh Abdoul Mokhtar mi nga xam ne moo fi nekkoon xalifa Cheikh Abdoul Moustapha te bàyyi ko fi jamono yi ñu génn ñu ñaan suñu borom dolli leeram taa suñu ci barkeem waaye ak sëñ Makhtar Jenn ñu gën koo xam ne Cheikh sëñ Makhtar Jenn social moom it ci taxawaayam ci yoon wi taxawaayam ci xam-xam ci jàng ak jàngale moom it dëdd woon fi bàyyi fi ay naal moom it ñu war koo jàngale ba ku nekk xam ko ci ab taxawaayam bu am solo bi nga xam ne nekkee woon na ko fii di jàngale ak a yar ci lislaam mu mel la ñuy toog sëñ Ahmadou Ndiaye Nguerane incha allah moom la ñu war a àndal ci waxtaan wi nga xam ne moom moo jëm ci Cheikh Abdoul Mokhtar mi nga xam ne ni leen ko waxee bokk na ci jëm bu ñu tànn ngir fàttali ko ci bis boobu waaye maam sëriñ Dia nekk ci suñu càmmoñ moom tamit war a waxtaan ak ñun tamit ci kan mooy sëriñ Makhtar Jenn moomu nga xam ne mooy ñeenteel jëmm ji bokk ci jotaay yi nga xam ne moom la ñu waajalee màggalu daaru islam dànki niñ ko waxee kon ñoo ngi fii ci Daaru Xuduus ci kër sëriñ Mouhamadul Moustapha Mbacké xalifa Cheikh Abdoul Fadal ibnu Cheikh Abdoul Moustapha al Karim kon su ko defee mbokk yi dañuy daal di tàmbal jotaay bi rek jox sëñ Ahmadou Ndiaye Nguerane mu nuyoo su noppee ñu ñëw ci sëriñ maam sëriñ su ko defee ñu daal di door a dugg ci li nga xam ne moom mooy waxtaan wi dëgg-dëgg kon sëriñ Ahmadou bismillah aouzu billahi min ashaytaani rajim bismillahi arrahmani irrahim wa sallallahu ala nabiyil karim sayidina wa mawlana muhammadin ilmakin wa ala alihi wa ashaabihi wa xadimihi zawi ridwani wa tamkin bokk yi asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu bokki jullit yi bokki talibe yi noo ngi leen di nuyu te di leen ziyaara kenn ku nekk ab nuyu akub ziyaar bu méngoo ak wàccuwaay bi la suñ boroom jox noo ngi ciy jiital kilifa ak yoon wi Cheikh Mouhamadul Muntaqa tey ñaan suñ boroom mu wannu kiimaanu gudd fan ci jëmmam ba li mu yéene suñ boroom defal ko ci lu kawe njortam barakati xadimil Mustafa di ziyaare bu baax jawriñam ji ko dekkal fii di sëriñ Cheikh Mbacké Madina mi nekk ci bopp njabootuk Cheikh Mouhamadul Moustapha di ziyaare bu baax borom ëtt bi di sëriñ Moustapha moom Cheikh Mouhamadul Fadal di ziyaare baax bokk yi ñu bokkal plateau bi sëriñ maam sëriñ Dia ak Baye Saliou Fall di ziyaare mboolem bokki talibe yi teewe jotaay bi yëpp ñoo ngi ñaanal ñëpp yërmande suñu borom ak njëggalam barkeb sëriñ Touba wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. jërëjëf sëriñ Ahmadou Ndiaye Nguerane ci nuyoo bu am solo boobu te matale kon su ko defee dañuy daal di jàll rek ci sëriñ maam sëriñ jox ko mooy mu nuyoo mbokk yi di seetaan ñu door a dugg ci waxtaan wi kon sëriñ maam sëriñ bismillah aouzu billahi min asheytaan irajim bismillahi irrahmani irahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayidina mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima
asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokk yi seetaan fuñ mën a nekk ci àdduna ñu leen di nuyu nuyoo bi lislaam di jaar fi suñ bokk jaar rek sëriñ Ahmadou Ndiaye Nguirane di ko jaajëfal bu baax ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha suñ borom gën koo yàggal te wéral ko ba naal yim naal la Cheikhul Khadim te lépp di lislaam mu àggale ko ak mboolem kilifa yi diini yëpp. waaye ñëw ci kër gi nga xam ne nag mooy kër Cheikh Mouhamadou Moustapha te sëriñ Cheikh Bombali ne ca kanam di ko ñaanalit naal yi nga xam ne waajuram wu sell wawal ak maamu yu sell ya yéere woon nañ ko rek mu àggale lépp. waaye nag di indi nuyoo aku siyaar aku ndokkeel aku cant boo xam ne dafa bàyyi ko ci famille Njenne buñ ci tuddee nag dañ tudd sëriñ Cheikh Alim Njenne ma nga xam ne mooy xalifam Njenne waaye que sëriñ Mor Njenne gi nga xam ne sëriñ Maxtaar Jàmbal Islam mii ñuy fàttaliku incha allahu taala sëriñ Aada Njenne ca bopp kër ga waaye sëriñ Ibrahima Njenne yore kàddoom waaye it nuyoo yooyu yëpp buñ ko fabee nag jële ko ci sëriñ Moustapha mi nga xam ne mooy xalifam sëriñ Mamour moom Cheikh Mouhamadou Fadal mi nga xam ne moog sëriñ Maxtaar Njenne benn lañ woon foo leen masaana gis ñu ànd ci lépp waaye nag kon lépp buñ ko jëlee nag dañ koy teg ci loxol Cheikh Mouhamadou Moustapha mi nga xam ne mooy nekk ci bopp këru kër Cheikh Mouhamadou Fadal ibnu Cheikh Mouhamadou Moustapha ñu xam seen diggante ak sëriñ Maxtaar Njenne xam diggam ak sëriñ Moustapha moom sëriñ Mamour nga xam ne léegi rek mi ngi may fàttali ci taraanga yi ak ànd gim daa ànd ak moom bis bii doxoon nit diggante ak sëriñ Ahmadou Mokhtar mii ñuy waxtaane mel na ñoom ñaar sunu borom da leen a boole booy xool daanaka ñoo soreewuñ jamono yi ñu koy ñaanal laata ñuy jeexal ñaan ga rek ci la sëriñ Ahmadou Mokhtar wàcc bu liggéey te sëriñ Moustapha mii nga xam ne mooy xalifa Cheikh Mouhamadou Fadal moom la sëñ Ahmadou Mokhtar moom la doxale woon diggam ak sëñ Maxtaar Njenne ci bépp taraanga ak bépp yitte boo xam ne daana ko doxal kon ñu ngi koy bokk yi ñu ngi koy sant bu baax di ko jot di nuyoo ci matale koole gi nga xam ne sunu borom waxoon ne wa awfu bil ahdi innal ahda kaana mas'uulan di ñaan li Cheikh Mouhamadou Fadal ibnu Cheikh Mouhamadou Moustapha yéene woon te mottali ko sëñ Moustapha mottali ko teñ bés ba ñu àgg ci ak jàmm incha allahu taala di nuyu ñëpp di jégalu ñëpp. jërëjëf sëriñ maam sëriñ Dia ci nuyoo bu am solo boobu te matale dëgg yàlla mel ne xëy na xaw ngaa ñëw sax bu baax a baax ci li ñuy war a waxtaane ci kanam tuuti muy sëñ Maxtaar Njenne ak boobu taxawaayam waaye ñëw nga ci digganteem ak Cheikh Abdoul Mokhtar mi nga xam ne xëy na jotaay bi ñoom ñaar ñoo ko bokk kon dañuy tàmbale ci sëriñ Ahmadou Ndiaye Nguirane su ko defee mu ñëw ak ñun ci jëmu ju sell jooju ju tedd jooju Cheikh Abdoul Mokhtar Mbacké xëy na ci ñu gën a xam kan mooy sëñ Abdoul Mokhtar ci wàllu bokk ku nekk xam ne doomu Cheikh Moustapha la waaye ci geneen wet gi waaye tamit ay jaar-jaaram ci wàllu gëstu xam-xam ak ba ci bi mu doonee Cheikh Abdoul Moustapha al Karim kon sëñ Ahmadou bismillah. bismillahi rahmaani rahim barakat Cheikhil Khadim mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi yëkkati sunu kàddu mu jëm rek ci fàttalante ak laayante biir ci jëmm jooju nga xamante ne nii mooy sëriñ Ahmadul Mokhtar tooge woon fi jataayub Cheikh Mouhamadul Moustapha wuutu woon fi itam ay magam ngir fàttalante ci moom mooy danoo soxla fii jamono toll ay royukaay référence te sëriñ Mbàkke soxna daan wax ni kuy wut royuwaay booy ba nga xool ko ci biir suuf waaye ñi ci kaw moom ku leen topp mën ngaa juum loolu moo tax jamono yii buñ ci tollee sunu xel nekk ci xool mag ñi nga xamante ni ni ñoo fi jaaroon te seenu dund am njariñ bañ delluwaat ci yërmande sunu borom subhanahu wa taala te gisuñu benn dérapage boo xamante ni jaar na ci seen dund ngir wan leen ndaw ñi ngir ñu am royukaay amit ab référence ndax bu fekkee amoo royukaay saw doxin du jub moo tax ñu bëgg a exposé ci koo xamante ni bi mu fi bàyyi ko yàggut ngir nu gën koo bàyyi xel ndax bokk yi bu nu maasee xool nu ñëpp gis nañ ni yoon wi moom lépp ngi dolliku lépp dolliku waaye ab yar moom boo fekkente ni am nañu settantal
dañ gis ni moom fa ko mag ña bàyyi woon daa mel ni dara dolli ko ca ngay wax sax ni day dellu gannaaw ndax faaqidu shay la yu'ti te wolof daa mel ni buy wax ak yow day mel ni kuy kañu waaye soo ameem xel da ngay tiit ndax wolof day wax ni fu ndox daan taa boo demee fekk fa tepp-teppal loolu bu koy wax kañu la ci jublu waaye tepp-teppal moom fajul aw mar raxasut bool te day tilimali sër te ci ngiis la jëm loolu mooy lu baax mi ngi wàññi ko fekkee yëg nañ waaye nëgën laa waroon a fekk fu ndox daan taa boo demee da nga war a xuus te loolu dund nañ ko ci nawet bi lu baax nag noonu la demee daa war a gën a bari ndax sëñ Moussa daan wax ni fu lu baax ne ku baax ko fa yóbbu waaye bu fa saxee nag ab defarkat a fa nekk te defarkat yi fi ñu doon yi dañoo gën ndax kër goo dem kenn fa newoon sañ ci kër ga tey bàyyi na fa mbooloo moo xamante ni nii moom bu amutoon ñooñu duñ am kon lu baax daa war a gën a late dafa war a gën a bari te yàlla gën a baax ci démb nag suñu borom indi mu fi ba pare seetaan kon dafa mel ni laaj na soññ yitte yi ak pas-pas yi ak pëstéef yi ndax géliñ la ko soññ gannaaw la ko doxe waaw moo tax mu jëliwaat ñi nga xamante ni nii jaar nañ fi ba jàll waaw loolu mooy yitte ji moom nag yàlla dogal na moom Cheikh Mouhamadul Moustapha mooy waajuram waaye dundul ak moom lu yàgg ndax 1939 la feeñ jamono te Cheikh Mouhamadul Moustapha 1945 la fi jóge kon mel na ni Cheikh Moustapha di jóge moom ci juróom benn at la toll su fekkee xàmme na ko ci jëmmit lam ca teg bariwut waajuram mu jigéen itam bokk ci kokki doon sëtub Mata Ndumbe boobu itam sëñ Tuubaa am ci témoignage boo xamante ni bi sëñ bi wax rek daw na sëkk mooy ci jasaw sakkoru la atuuf sëñ Tuubaa nee na waxtaan Ndumbe mooy sangu ku mu jamonoon teel ci suufus Kajoor kon dafay mel ni mag ñi jëfandikoo nañ joxoñ ba leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam joxoñoon muy iyaakum wal aroqa fa innal aroqa dasas muy tànn te mag ñi dañuy wax ni ku la càmmiñam neexut bu jëlub jigéenam ndax boo jëlee jigéen bay càmmiñ la képp ngay jur loolu yi nag mag ñi réussir nañ ko moo tax ñu juri doom ñëpp baax mooy dañoo jële fa ñu war a jële boole ko taxawaay yee ca war ci yar ak bijjanti ak sàmm ak soññ yëpp taxawe nañ ko ba ko seen dund matewut itam ñañ fa bàyyi gannaaw taxawe nañ ko moom ci cadre boobu yi la gane àdduna ndax bu ne Matar Ndumbe rek Modou Fakhu Jële ñuy tudd Njaga Isa buñ ne Njaga Isa rek léegi dañ tudd Marema ak Pend Buya ak Xarimaam ak Ndaak moo jur Masamba Gàdd moo jur itam Xarima Sàmba moo jur Soxna Sooda muy waajuru Sëñ Ahmadul Moxtaar loolu duñ ci yaatal yi xam ne rek fa ñëpp bàyyi ko foofa lañ ko tànnee te kenn mënta niru bokki jàmbur koo gis ay bokkam la niru loolu itam mat na cee bàyyi xel bu baax a baax bi nga xamante ni nii itam toll na ci dal jàng Cheikh Mouhamadou Moussa da koo teel a dalal boobu nag joxewu ko ci daara waaye moom moo ko dalal loolu itam dañ ci xamee ni bàyyam ab sëñ daara la Cheikh Mouhamadou Moustapha jàng ak jàngale moo doon yitteem ci la ko sëñ Tuubaa doon liggéeyloo ba bi mu doonee xalifab sëñ Tuubaa teewut muy jàng di jàngale yor ay dong yoo xam ne njabootu sëñ bi lañ ba buy génn sax dañu di yóbbaale ndax bañ ñu jël bind loolu itam bokk na ci li nga xamante ne ni war nañ koo téye mu doon patrimoine yoon wi ak lu ñu tabja waruñu ko sàggane ku ca nekkutit war ngaa wut ku la ca nekkal ndax sëñ Tuubaa bañ koy wax ni ko ndaw lu ñor dañ bu màgget di mag mu xamadi te loolu bari na lu muy yàq nag léegi loo xamante ne ni manque taxawaay yooyu yii moo ca feeñ ba tax yenn dérapage yi di xew ci penc mi te warut woon a xew loolu war nañ caa def yitte pour sàmmal mag ñi seen ndono li ñu fi bàyyi bi nga xamante ne ni waajuram woow yi génn na àdduna it ki mu fi bàyyi di sëriñ Cheikh mi mag ci ak njabootam sëñ Ahmadou moo ma wax ne ma sëñ Moussa ma jur waaye sëñ Cheikh ay saa bàyyi lépp lu waajur di defal doom moo ma ko defal loolu itam dañuy xam ni kon ki mu fi bàyyi woon jël na ay responsabilité te responsabilité yooyu itam gis nañu bu fekkee ci jamono ji ñu toll moom manqué na ndax damay wax ni sëñ Ahma heure bi mu am manque waajur wu jigéen ñàkk ko
jamono ji moom ku ci manqué waajur wu jigéen doo amul yar doo amee xam-xam ndax doo gis ku la taxaw loolu itam bokk na ci li tax waxtaan yi ñu di ko samp waxtaan yi rek ngir bëgg ñu mu waxtaan wi neex na waaye da ci am ay bind yoo xam ne dañ ko war a fàttali ba ñu war a jël seen responsabilité jël ko buñ ko jëlut it xam ni jamono ngi leen di bàyyi xel te lu yàqu ci kanam seen responsabilité ma nga ca ndax taxawaay yi ñu waroon a taxawuñ ko te njaboot gi dañoo laaj taxaw moom ak sëñ Mouhamadul Fadel mi nga xamante ni nii moom la bisam di ñëw ba tax sëñ Moustapha mi ko fi nekkal di organiser ay plateau ngir fàttali nit ñi taxawaay yooyu yi nga xamante ni moom lañ leen taxaw ba tax liñ man ñu man ko loolu yi ñu moo tax ndax sëñ Fallou 41 la gën a àdduna Cheikh Mouhamadou Moustapha dem 45 kon moom bi sëñ bii dem moom ci 4 ans la toll waaye mook sëñ Axma mii la sëñ Cheikh boole yóbbu leen Daaru Rahman ci sëñ Ibrahima Dieng fa la njàngee alxuraan sëñ Ibrahima Dieng tam doon nit ku man alxuraan te it doon ko mën a yar lool sëñ Moussa doy la woon ko ba ñi leen féete mag ci njabootu sëñ Moussa foofee la njàngee alxuraan muy Daaru Rahman sëñ Mbàkke Soxna Lo foofu la jànge sëñ Xaadim moom sëñ Moussa foofu la jànge Xaadim Modou Baara foofu la jànge sëñ Aliou ak sëñ Mahmadan Xarilo foofee lañ jànge foofu la leen sëñ Cheikh delloo fa lañ jàngee alxuraan nga xam ni seenu tàmbali alxuraan foofu lañ ko loola gis gi mooy xam ni yar mënta ñàkk waaw ak ku la mën a jaboote buñ la yarut da nga am jikko yoo xamante ni nii dee su ko mën a moo ko wàlle ci penc mi te li sëñ Thierno Mbacke Gelongal daan wax rek lu mat a bàyyi xel la nee na njaboot gi léegi kenn mën leen a bàyyi ndax sëriñ bi moom féete nañu wet goo xamante ni nii mun na woon njaboot gannaaw waaye nag am na ñu war jikko yoo xamante ni moom wax dëgg yàlla doon nañu ko sëñ Tuubaa te jikko yooyu nag mat naa teel a xool nu ñuy def ba mën koo éliminer ndax bokkut ci li doxal société bi ndax ak doy waar loolu nag sëñ Cheikh loolu la xamoon ba tax njaboot gi mu teel a jublu ci ñoom bi njàngee alxuraan itam xam nañ njàngum alxuraan képp doyut war na leen a taxaw bañ xam seen diine muy mabadiul islamiya loolu itam jàng nañ ko ci Baye Cheikh Sey jóge nañ fa dem njaareem ci sëñ Abdourahim dem loolu itam ay taxawaay la yoo xamante ni ni yëpp sëñ Cheikh moo ko doon taxawee ginnaaw bi bàyyi ko nañ fi dem Mauritanie jóge fi ñëw demaat Maroc ñi continuer seenum njàng yi dem Égypte ñi ci des continuer dem Libye ba seenum njàng mat li ñu doon sëñ Ahmadou mii am na ci jamono yoo xam ne bokkam yi sant Jóob dañoo wax sëñ Cheikh ni ko dañoo bëgg mu samp kër ndax ñim maasee loon ñëpp samp nañ kër moom mu topp njàngam mi rek waaye daf leen a wax ni leen ni ki war a yor lépp loo jàng doyut te biñ ci accès lañ ko xam mooy bi mu mujjee ci doomi sëñ Moussa yi te mu wóor ko ni bi bàyyam di dem juróom-benn at lam waroon naa yor melokaan woo xam dañ naan dafay fekkut bàyyam wala da amut ko taxaw moo tax mu yor comportement yi waaye mag ñu yóbbuluñ ko dara ndax yéesu leen ci taxawaay ndax jikkoom muy woyof mën a muñ yaatu tabe lewet gore ak dégg ndigal loolu ku xam si nga xamante jaxasoog moom da nga ko dund ci moom bu dee Cheikh Mouhamadul Fadel moom yàggu fi 48 ans la dund 41 la gane àdduna 89 la fi jóge te def na fi loo xamante ni nii bari na fi mu toll nii ñu ko mag wala ñu maase woon ak moom ba fi mu toll nii jamono boo évaluer li ñu fi defagoon ak moom li mu fi bàyyi da nga xam ni taxawaay yi wóote na te dara du wóote ga lu dul ca baas ba rek la mooy ci fañ ko jëlee ak taxawaay biñ ko taxaw ba man li mu man foofu rek la nit ñi rawante kon dañ gis ni sëñ Axma ci 2004 la wut Cheikh Mouhamadou Moustapha ci jotaay bi waaye lu weesu 2004 ndaw la woon loo xamante ni nii toppoon na ci gannaaw ñi nga xamante ni ni ñoo ko yëlif ba mu nekkee ci bitti itam di liggéey mooy dañ koo teel a toqi ci dunde wërsëgam dunde aw ñaqam loolu dañ ko caa teel a toqi mu gëm ko nekk ca waaye teewul nag wetu aqiqa gi nga xamante ni nii cërub Sëñ Tuubaa la ci ñoom ñu di ko bàyyi xel mooy lañ ca jële di ko delloowaat ci askan wi nga xam ni seen yitte weesuwut tatajaafa junubuhum anil madaaja wa mimma razaqnahum yunfiquun lañ ca amee ci liggéey ba mooy delloowaat ko ci njaboot su guddee itam ñu dellu ca cër ba nga xamante ni ni moom lañ leen doon xaare ndax barab yi day barabu wutukaayu yàlla barab yi Sëñ Tuubaa am fu mboolem fu njabootuk Sëñ Tuubaa ne moo xam ku war deretam la moo xam
ab seex la bu aju ci moom. barab yëpp barabu yàlla la yu ñuy wute yàlla la yoo xam ne yaakaari nit ñi ci ni yàlla am na fa moo taxu nit ñi dafa dem te it effectivement ku fa mosa laxasaayu dem jële nga fa yàlla. barab yooyee nag fi mu toll nii bu ñu toogee ba nëgëni dana am yeneen xew-xew yu cay xew yoo xamante ni bokkut ak la fa mag ñëwoon bàyyi na wala qad arsalna nuuhan wa ibrahima wa ja'alna fi suriyatihim an-nubuwwata wal kitab loolu ayab alxuraan la waaye la ca mujj kasirun waaw kasiru minhum faasiquuna joojee bu ñu sàgganee loola dana am te ñu ngi seetaan ni barab yooyu ñu doon wutu yàlla am na ci barab yoo xamante ni ñun ñëpp wóor na ni yàlla néewatu fa te ña fa nekk xam nañu ñàkk nañ yàlla ndax yàlla moom deesu fa ba am ko te ko am yàlla boo foo ñàkk ko léegi nag faaw ñu formé la leen loo xam ne dañ ko fay teg ngir téye ko mbooloo ma fa nekk moo tax ñuy formé ay jataay wala ay kuréel yoo xamante ni daanaka su fekkee xam nga dara te am expérience daa xam ne yëngu-yëngal la muy gone ya la ñuy récupérer ak jigéen ña bàyyi fa yëngu bu leen di téye te du yàlla doo ca gis mag mu am yitte doo ca gis ko xam farataam ko ca nekk ñu tuddee loolu sëriñ bi te wax dëgg yàlla loolu tooñ sëriñ bi la manque ay taxawaay rek la ñii nag taxaw nañ leen ba bi ñu waree taxaw nañ taxawaay boo xamante ni buñ delloo ba dajeeg mag ña doo am kersa xam naa ñu bàyyi kàddu gi foofu dellusiwaat. jërëjëf sëriñ Ahmadou Ndiaye Nguérane mu mel ne wax nga ñu kan mooy sëñ Abdou Mokhtar ci ñaari wàll yëpp muy doomi Cheikh Abdoul Moustapha Al Karim la waaye wax ñu ci geneen côté gi tamit wax dëgg yàlla ba ku nekk xam kan la ak fan la bàyyi ko ci askanu sell woo xam ne askanu wu doon bàyyi xel la waaye teew loolu lépp ñu jaarale ko fi ñuy jaarale doomi soxna mu ci jàng bi xam jotee muy xam li jiitu mooy diine ak mboolem santaane borom bi subhanahu wa taala te jaare ko ci njàngalem yonte bi sallallahu alayhi wasallam waaye ginnaaw bi jàng nooy mën a yore sa àdduna ba ni nga ko waxee ba mu delsee doon Cheikh Abdoul Moustapha Al Karim ci toogaay bi wax dëgg yàlla ni nga ko waxee ci lewet gi ci noppi gi ci maandu gi ci mën a muñ gi ci lépp mu mel ne sëñ Abdou Mokhtar moom day dugg ci rek ñooñu alxuraan doon wax minal mu'minina rijaalun sadaqu ma ahadu ba'dullah alayhi fa minhum man qada nahbahu wa minhum man yantashiru ma badalu tabdila kon su ko defee dañ lay bàyyee ne foofu laataa ñuy dikkaat dem ci sëriñ maam sëriñ mu mel ne niñ ko waxee woon ci ubbite gi moo ñu war a waxal ci ki nga xam ne moom mooy sëñ Makhtar Diène sëñ maam sëriñ ginnaaw buñ la nuyuwaatee jaare wat la tey jéglu baax a baax ñu bëgg a xam kan mooy sëriñ Makhtar ndax ñu bëri ñu koy dégg bëri na ñoo xam ne ñu ngi koy gis ci internet bi mooy ci réseaux sociaux yi sëñ Makhtar mais xamuñu kan mooy sëñ Makhtar xëy na dañuy gis daara yi di gis école yi di gis xëy na tab gi ak mën a joxe gi ndax lépp du ko làmboon yi waroon ci jàng ak jàngale waaye tab gi dimbalaay kon bi mu doon kan mooy sëñ Makhtar ci wàllu bokk waaye tamit ginnaaw bi ay jaar-jaaram ba ci bi mu ñëwee ba taxawal jumtukaay yu am solo yi nga xam ne moo la fi bàyyi. jërëjëf sëriñ Saliou jërëjëf sëñ Ahmadou Nguérane ci waxtaan wi ak ni nga modéré jataay bi macha allah sëriñ Makhtar Diène ñu gën ko miin ci sëriñ Makhtar Diène ci ñaari dàkkantal yu am solo yoo xam ne bu ci ne rek buñ ko waxee day tegtale ak njàmbaar ci moom muy sëriñ Makhtar Diène kurus waaye sëriñ Makhtar Diène social sëriñ Makhtar Diène buñ ko doon wax di ko taarixal dañuy wax ne mi ngi bokk ci askanu Diène waajuróom bu góor di sëriñ Mor Diène waajuróom sëriñ Mor Diène di sëriñ Mapaate Diène sëriñ Mapaate Diène di sëriñ Makhtar Diène sëriñ Makhtar Diène mi ñu ko tuddee ñu ngi ko duppee ci sëriñ Makhtar Diène maamam sëriñ Makhtar Diène moomu nag ak sëriñ Ibrahima Diène mi jël suñu Isa Diène ñoo bokk ndey ak baay kon suñu Isa maamam ci wàllu kër ndeyam soxna Aminata Lo bokk ci waa Sànnoosi di doom ci sëriñ Siré Lo Sànnoosi kon mu bokk ci askan yu tedd xam ngeen ne Sànnoosi yaakaar naa ci taarixu yoonu murit buñ la waxee ne la fa la bokk rek doy ni sëkk waaye it ni ko sëñ Ahmadou Nguérane waxee rek mu xaw a nuroog sëñ Ahmadou Mokhtar ndax waajuram sëñ Mor Diène daa doonoon mag daanaka mat na maam sëriñ Makhtar bi mu fiy bàyyi ko ci doomam yu mujj yi la yaakaar naa xamut ci bàyyam lu bari
ndax waajuram bu jigéen ni mag ñi baaxoo daa def ndax xam nga mag ñi li sëñ bi doon junj léegi dañoo boole woon seen lépp te ànd te yàlla tax bi leen yàlla boolee bokk gi ba pare dañ daa dundal bokk gi ba daa jaxasoog biir goo xam ne nit daana yor ci kenn denc ci waa këram gërëm ko yëkkati ko jox ko mbokkam looloo tax nag soxna Aminta Lo mooma di waajuru sëriñ Maxtaar Jenn sëriñ Baara Jenn moom sëriñ Isaa Jenn moo ko njëkkoon a yor am na ci doom joo xam ne ñu ngi koy wax soxna Xadi Jenn bi mu ko gërëmee waaye xamoon na it sëñ Moor Jenn doom la woon ci sëñ Isaa waaye doom jum gërëmoon la joo xam ne baayam sëñ Isaa gërëmoon na ko ba am na dëkk buñ naan Daaru Jenn moom la fa sëñ Isaa dëxaloon mu nekkoon fa daa fa jàngale di fa yare di defar nit ña waxoon tundu Kajoor woowu yëpp yit na leen képp koo xamante ne dangaa am soxla ci man wala nga am yitte ci man boo fa rombee sëñ Moor Jenn ñëw ci man sa aajo du faju kon loolu mu doon ak déggoo sëriñ Baara Jenn moom bi muy yëkkati soxna Aminta Lo di waajuru sëñ Maxtaar Jenn di ko jox sëriñ Moor Jenn dana ko ku ma am yaakaar a ngi nii am naa ci moom yaakaar loolu nag day mel na ab junj la boo xam ne ci kanam lay feeñ bi sëriñ Maxtaar Jenn rahimahullahu taala ganee jamono sëriñ Baara Jenn moo ñëw tudd ko wax nañ ne keroog daa bég ba muy ñëw ca tudd ma ñetti xar la indi ñetti xar lañ ko tudde loolu rek day wane ak mat ndax xam ngeen ne mag ñi daan nañu wax ne nit dana mat ba dana feeñ xarum tudd dana feeñ ci maanaam jëmmuy nit moo tax ñuy bëgg booy ci lislaam li nga xam ne mooy sunna nga xam ne sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nga wut xar moo xam ne day matum tudd ni nga xamee ne booy tëbaski da ngay wut xar mu matum maanaam tëbaski loolu day feeñ ndax day feeñ ci nit ki Yonent bi sallallahu alayhi wasallam yaakaar naa bi mu ganee jamono liñ rey ci ay giléem bari na loolu lépp day wane loolu taxawaay bi nga xam ne sëñ Baara Jenn amoon na ko ak yaakaar ji mu amoon ci waajuram moo tax ñetti xar yu mag la indi ñëw tudd ko mi ngi ko tuddee nijaayam jooju yi ni ngi ko tuddee maami sëñ Maxtaar Jenn mi jur mi nga xam ne mooy maami sëñ Moor Jenn ba nga koy tudd it waxaat ca baat bu am solo ne jëmm ji da am naa ci moom yaakaar ne ma amee woon yaakaar ci waajuram yaakaar naa ne loolu it macha allah ci waxtaan wi ci kanam yaakaar yooyu macha allah bi mu matee dal jàng it mi ngi jàng ci dëkk buñ naan Niis Jenn ci dëkk sëñ Isaa la doon dëkku maamam sëriñ Njaga Jenn di magam joo xam ne ñoo bokk moo ko dalal jàng mu jàng fa ab diir ñëw Tuubaa ndax Tuubaa gii la gane jamono bi mu ñëwee Tuubaa it àggalem jàngam ba mokkal alxuraan ci at yu néew ci la laxase nag ñëw ci jumaa ji ci sëriñ Mouhamadou Moustapha Mbaye Longoor nekk fa di fa jàng yaakaar naa moo ko sëñ danum bi may mujj waxtaan benn bis maa moom ak sëñ Mahmoudan moom sëriñ Abdul Baax fekk boobu mu indi doomam ca daaraam mu mokkal alxuraan mu xamal ne sëñ dan mi téere yu bari moo ma ko jàngal kon diggante sëñ Moustapha Mbaye Longoor ak sëriñ Mahmoudan moom sëñ Abdul Baaxe yaakaar naa ñi miinoon majaalis boobu miinoon nañ ko fa bu baax ni ki noonu it sëñ As Jaxate bay jàng ba nga xam ne dëkk bi daanaka bokkoon na ci lim ràññu ko woon ñi ko xamoon ci Tuubaa ju njëkk janjaa fa mooy daa jaar fii di jàng sëñ Maxtaar Jenn mi daa jaar fii di jàng nangam kon mi ngi gane jamono 74 la gane jamono ci Tuubaa jàng yi ci jàng léppam mu defee ko Tuubaa bi mu demee ba nga xam ne jàng na ba xam ni mu war a xam yëmut ci loolu xam nga suñ borom dafa wax ne wabtaq fi ma ateeka Allaahu daara laaxirata waaye walaa tansa nasiibaka mina dunya daal di mottali am njàngam ndax njàng dafa am ñaari façon njàng yu am ci àdduna day am njàng moo xam ne njàngum diine la njàngum àdduna yi dafa am solo njàngum diine nag mën nga koo jàng ci suñ majaalis yeeg suñ daara yi mën na la caa jàng njàngum diine yar la yarub diine waaye dafa am njàng moo xam ne nag ci génn ak gëstu ci bitti moo la koy may yàlla dogalil mu ku te yàlla am jom mu sa am jot génn réewoo réew tàmbalee ko ci réew yi nga xam ne mooy réewi Afrique yi Côte d'Ivoire yaakaar naa ñi miin fay tukki yaakaar naa bokk na ci ñi fa njëkk a dem wax dama ba mu fay dem ci jamono ndeysaan am ab santkat la woon nettali ma lu bëree bëri loo xam ne ci taarix foofa loo xam ne du waxi ci ay télévision yu ni demee waaye ba mu fay nekk ci jamono yooyu yaakaar naa boobu Côte d'Ivoire ni mel nii melu ko te mbokk mi fi jóge léegi rek bi muy seede wax na ne 96 ña nga fa woon ñoom ñaar réewi Afrique yëpp dem na fa
looloo ko jural daanaka ci langue yu bari dégg na ko niki noonu Europe it fu ne dem na fa ndax ay jamono daana ànd ak sax Cheikh Mouhamadou Mourtada ci tukkeem boobu bi mu demee ba tukki nag ba nga xam ne xam na di mu war a xam di mu njëkk a def gannaaw bi sëñ Mourtada jëloon na ko yóbbu mu nekkoon ci al Azhar di jàngale na fa ab diir ba mu demee ba mu yàgg nag la xam ne comme doomi soxna la te doomi soxna boo jàngee ba pare boo laxasee jàng kon doo laxas di jàngale ji waaye da ngay wut da ngay dem ci dellu sa kër baay samp daara ndax mag ñi daanañu wax ne laxas jàngale ji loolu du barkeem jàng boo bëggee am barkeem jàng da ngay delluwaat fa sa maam ne woon sa baay ne woon fa nga ubbi fa daara mu ñëw njenne ci mbal ubbi fa école fa la njëkk di jàngale ba mu demee ci loolu dem ci loolu ba mu yàgg mu gis ne daara ji war naa gën a yaatu bi ñu demee ba 2006 ci la ubbi daara ju mag tudde ko daarul Qur'an yaakaar naa sëñ Saliou Niang mën naa seede ci daarul Qur'an ndax yaakaar naa ci njabootam bari na ñu fa jàngi muy daara ju mag doo xam ne 2006 la ko sanc fii may waxee nii la fa nekk ci ay mbooloo dafa jàngale jege na 200 nit yoo xam ne moo leen di jël en charge te it da cee def lu am solo ci samp daara xam nga ñëpp a ngi góorgóorlu di samp daara yi déclaré seen daara waajur yi waaye daf koo def ci anam gu am solo ndax daa bàyyi ba man ko ndax xam nga léeg-léeg sama classe gi danañ samp daara di jàngale waaye danañ ci sonal nit ñi ci laaj danañ ci sonal nit ñi ci jàpp ne rek ñoom dañoo war a toog di kaalawu ñu leen di jox waaye moom gisewutoon noonu moom da cee boole woon di def kasbul xalaal looloo ko boole woon ak sax boo xoolee ko jaxasoo woon ak waa adduna la waaye nag jaxasoo gi mu jaxasoo nag waa adduna soppiwul dara ci jikkoom xam ngeen ne président Macky Sall xaritam la woon lool ku mu wóolu woon la doxal diggam ak waa Touba loolu tax na sax kër goo dugg ci këri sëriñ si fii ci Touba dañ la seede maanaam dalug sëñ Matar ak sekkareem maanaam xam nga xam ne nitug sekkare la koo xam ne kilifa gu ci nekk wax naa yow sa digganteeg Macky Sall doxal la loo xam ne ba fii may weyew nii boo ko xamee yow yaa ko wax ba ci Cheikh Mouhamadou Mountakha ak Cheikh Mouhamadou Bassir moom sëñ Abdou Khadir bi mu fi ñëwee di ko jaale si seede na lu mel noonu Macky Sall yi wóolu woon ko defoon ko ab sëriñ li gën a jafe it mooy jaxasoog buur te yebu la te nga dese sa diine ndax sëñ Tuubaa radiyallaahu anhu bi ñuy jàngal waxoon nañu ñi war a jaxasoog buuru àdduna yi mooy koo xam ne dañu réer ba pare ragal yàlla maandu amul xam loolu it bi mu jaxasoog moom mu wóolu ko di ko liggéeyloo ci Touba def ko kooseem loola nag taxutoon moom mu yëg loola yëg ne dafa nekk ci nguur sëñ Matar amoon na opportunité boo xam ne ci diggam ak Macky Sall boo xam ne yaakaar naa bari woon na sax ñu ko gënoon a néew ci ne ko Macky Sall joxe woon bopp nga xam ne buñ daa ñëw fi ay garde corps leen di dar waaye moom mosoo ko gis mu ànd ak benn garde corps mbubbum perkaaram la daa sol fu mu ñëwee ci sëriñ si amuk taalibe loolu toog ci suuf loolu nag nekk na ci ba yàlla dimbali ko boole ko yor kurusam nag ñi ko xam ca xam ko ci Europe xam ko ci fu ne liñ ko mas a xamee mooy foo ko fekk mi ngi kurusam di tudd yàlla te loolu yonent saa saam yaakaar naa waxoon na ci ne bokk na ci ak njullite ak mbaax mooy koo xam ne foo ko fekk maanaam aw làmmiñam mi ngi tudd yàlla ba gémmiñam tooy xib foo ko masaana gis loolu moo taxoon sax ñaan ko kurus sëñ Matar Diène kurus social daa dañ ko wax kurus social baatub social bi li ko indi mooy dafa mënoon a dimbale ndax xam ngeen ne suñu borom ci boppam moo wax ne wa anfiqu mimmaa ja'alakum mustaxlafiina fii bu ngeen fàggoo ba pare nag alal ji nga xam ne yàlla da leen koy kuutal jox leen ko ndax fii ma ne alal kenn moomu ko kenn ku ne da ngay ñëw rek la ci yàlla wërsëgal nga téye ko soo fi jógee sa njaboot donn ko ci yow kon mustaxlafiina fii jooju moom xamoon na ko ba jàppewu koon ak moomeel ndax li Sëñ Tuubaa daa wax naan loo xam ne boo ko dajalee da nga ko fiy bàyyi bu ëllëgee ay noonu ñëw donnoo ko te buñ ko donnoo mën naa am luñ ko def sax fa nga bëgg moom xamoon na loolu ba tax na bi mu fiy nekk diggante sëñ daara yi ndax bëgg gi mu bëggoon Sëñ Tuubaa moo taxoon daa fa bëgg alxuraan bëgg xam ne Sëñ Tuubaa daa bëgg alxuraan moo tax alxuraan moom mosu koo yemaleeg dara ndax bëggug Sëñ Tuubaa gi ndax moom léppam da koo seyaloon ci sëriñ bi amutoon genn bëgg amutoon dara lu muy tànn lu dul tànnuk sëriñ bi moo taxoon mu bëgg alxuraan tabax daara ju mag def ko waqfu lillaahi ba daara ja fii may waxeew nii mbooloo mu bari nga fa mu jël leen en charge di leen dundal yaakaar naa ñu bari seetaan nañ image yi du jar ñu ciy guddal waaye bëgg gi mu bëgg Sëñ Tuubaa yi moo taxoon xamoon ne Sëñ Tuubaa daa bëggoon waa alxuraan sëñ daara yi
mu safoo leen loolu sax moo ma boole ak moom moo tax mu doon sama xarit yaakaar naa image yu bëri bu ngeen koy seetaan da ngeen ma ca gis ndax lu mu daa def ci alxuraan wala ci daara man mii la daawoo sëñ Saliou Niang mii mat na ci seede muy koor muy yeneen muy dimbali daara yi ci wàllu waxtu woo xamee nag xam na ne daara dana aajowoo ndimbal ndax weeru koor daara jël dund bu bari di ko dimbalee daara yi ni ko noonu màggalu Tuubaa lu mel ne Tabaski loolu yaakaar naa ñuy topp markasu Iqra danañ ko seetaan yu bëree bëri ni ki noonu it ci la bëggee woon taalibe yi Sëñ Tuubaa yi ak njabootu Sëñ Tuubaa gi ndax bëgg gi Sëñ Tuubaa daana wax ne bëgg Sëñ Tuubaa yaakaar naa maa ngi fàttaliku bi fa sëñ Abdou Samad moom sëñ Sohaybu bu ñëwee fekk booba ñu jàngal Sëñ Tuubaa ay kaamil ndax da daa def bu màggal gi waa ji ñëw day sant daara ji lu tollu weer ñaari weer ñu jàng ay kaamil booba jàng nañ ba nga xam ne maanaam benn kaamil moo tee mu mat as-samadu li mu as-samadu far yàlla dogal Sëñ Samad ñëw fa ne ko nañ ko mottali mu mat loolu di kiimtaan ca la waxe woon ne ko bëgg gi ma bëgg Sëñ Tuubaa yi àgg na ci su may wax ak ba sëñ bi ba sama gémmiñ tooy sax dama koy wanaasu du ma ko tefli ndax bëgg Sëñ Tuubaa te loolu xamoon nañ ko daana wax ne lim liggéey lépp muy liggéey bi li muy rëy nee na lépp Sëñ Tuubaa rek a tax kon xam naa mën nañoo taxaw foofu su waatee ñu waxaat yeneen yi ci desaat ak jikkoon insha allahu taala. jërëjëf sëriñ maam sëriñ Dia ci tënk bu am solo nga ñuy defal ci jëmm jooju di sëriñ Makhtar Diène moom la ñëw nga ci ëpp askanam waaye ñëw ci am njàngam ba ci ginnaaw njàng mi taxawaay bi mu amee woon mu mel ne rek ni mu ko waxee woon sànq ci jëmm ji doon waxtaani sànq di sëriñ Ahmadul Mokhtar mais sëriñ Makhtar liggéey na lu am solo laata mu fi jógee kon ñu ngi ñaan suñu borom fayal ñu ko xam naa dañ ci ñëwaat incha allah ci lenn ci réalisation yi ak lim fi bàyyi ci ab liggéey ba ci jamono ji fi mu toll kon dañuy dellu ci sëñ Ahmadou Ndiaye Nguerane sëñ Ahmadou xam naa ñu wéy ak yow ci sëñ Ahmadou Mokhtar xam naa leen ci jikko yi sëñ Ahmadou ci lañ ci mën a royee mën ko cee jàngate ndax loolu rek moo waral jotaay bi mooy ñu xam leen waaye man cee roy ba ku ci nekk rek li ngay sàkku wala dëggi taay bi ngay wut nga mën koo royee ci ñooñu ngir mel na ñoom ndax ñoom rek lañ bëgg a nuru ci ak baax ci jikko yi ci réalisation yi nga xam ne moom tamit xëy na bàyyi na ko fi. jërëjëf Baye Saliou jërëjëf sëñ maam sëriñ dégg nañ bu baax a baax li nga wax ci sëñ Makhtar Diène mu doon wax ju wérit joo xamante ni nii àdduna mën na koo seere ndax wax moom la ca gën mooy mu doon dëgg ndax la banki tànk bankutum xel te nit sooy wax ak moom la damm ca wax ja lay gën a xam ca la nga ko bëgg a wax moo tax looy wax na doon wax ju leer te jub moo tax mu am solo lool xam naa du ñàkk sax danaa ci dugg bu ma génne ci sëñ Ahmadul Mokhtar sëñ Ahmadul Mokhtar bi may wax sànq waxoon naa ni nit ku woyof la nit ku mën a muñ la nit ku yaatu la nit ku tabe la nit ku lewet la ku gore la te dégg ndigal te yooyu mooy jikkoy ab sang Cheikh Mouhamadou Moustapha mi ko jaboote nag daf daan wax ni sama doom joo làmb mën ngay daj waaw sama doom joo làmb moom ngay daj mboolem doom yi mu am bu fekkonte ni moom jurul leen it ñu dajeek moom ci maam waaw amu ci kenn koo xamante ni génn na ko moo tax ba ma cay waxit dama ni man baatin bi moom mënuma koo firi waaye sayr si moom mën naa koo firi ndax doom ju ci nekk daje na ak moom ci maam nga xam ni bu dul woon baayam di nijaayam loolu taxoon na muy waxam ju rëy jooj yi muy wax doon na waxit ni du ma jur ku ñàkk jom ju ma jur ku yaafus loolu itam la ko may rek mooy fa mu dellu jële fa ndax bokk na ci dénkaane yi sëñ Tuubaa waxoon borom Daarul Muxti ba muy dem ca géej ga mooy sama njaboot gi buñ fortaatu xam-xam buñ fortaatu ay tool buñ fortaatu soxna ñu ko fortaatu xam-xam sëñ bi ni ko mooy jàng ci ko xamul dara boo baree téere yoo jeexalit dégg nga moom des na ndax ki nga jànge xamul dara mu ne fortaatu ay tool mu ni ko mooy bay ci suuf su sàppi loo doon jàmbaarit doo bari ay jàkk
mu ni ko fortaatu soxna mu ni ko boo doon wàlli it am saarit ngay jur boo doon wàlli am saarit ngay jur loolu itam bëgg ñu bàyyi ko xel bu baax a baax nun waa yoon wi ndax damay wax ni li gën a metti ci àdduna mooy ku la wërte yilif la te portaatum soxna moom bu dëkkut moom ku la wërte yilif dana la yilif waaw ndax yoon wi ni muy doxe moom kenn ci ñun mënu ko sàppi mooy ku mag ci barab rek yaa ngi jiitu dafa waxoon ci ak ñu mag ci njabootam muy suñu Cheikh ak suñu Mbacke Madi daa wéet ak suñu Cheikh wax ko ni ko jamono dana soppi te soppi ko la baax jamono soppi ko Cheikh nga jiitu suñu topp ci yow ndax danga ko man suñu Cheikh ni ko mën naa ko mu demaat wéet ak suñu Mbacke Madina wax ko ni ko jamono dana soppi ko te soppi ko la baaxoo sëriñ dama bëgg bu jamono soppi ko Cheikh jiitu nga topp ci moom ndax danga ko man suñ Mbàkke Madina di ko danaa ko man moomub diir woo leen ñoom ñaar ñu bokkaat ab jataay mu ni leen la ma doon kenn ak yéen laa bëgg ñu wasoo ko kenn ku ne wéetoon na ak yow foo xam ne sa morom nekku fa mu wax ak yow tey ñoom ñaar ñu toog ak moom muy ñett yàlla di seenum ñeenteel mu ni leen la ma doon kenn ak yéen laa bëgg ñu wasoo ko jamono dana soppi ko te soppi ko la baaxoo ma bëgg bu jamono soppi ko Cheikh nga jiitu sëriñ topp ci yow ndax da ngeen ko man ñoom ñaar ñëpp kenn ku ci nekk dëggal la nga wéetoon wax ko ak moom mooy danañ ko man mu ni leen kenn ku nekk ci yéen defal naa la loo xam ne mën ngaa wéet di dund doo seeti sa morom du ngeen seq dara te du tee sa adduna di jàkk waaye bu ngeen ko defee sagalu leen sëñ Tuubaa siggalu leen ma dama bëgg ngeen ànd te yàlla tax lu fi nekk nekkal fi népp ndax yàlla séddale te bu ngeen beroo dana ci am ku xeebub cëram bëgg ngeen ànd ñu wax ko ni ko danañ ko man ànd boobee nga xamante ni moom la seen waajur ya nasoon moom ci loolu lañ tënku ñoom ñëpp ndax dañ leen bu ëllëgee ku ca war a topp yàlla xam na ko ca loola lañ nasu may wax ni loola nag la tax ñu man ko mooy ka jiitu daa bëggut àdduna te ka war a topp itam iñaanut muy sëñ Cheikh bëggut àdduna sëñ Mbàkke Madina iñaanut ñaari jikko yooyu moo tax ñu mën a ànd ndax ñaar ñoo gis ñu ànd kenn kaa nangu morom ja war ko te toppe moo gën a jafe jiitu ndax toppe moom da ngay effacer sa bopp door a mën a toppe loolu tam jamono war na koo jàngee ci bind yi nga xamante ni mag ñi bàyyi nañ ko fi ndax soxla nañ ko fi mu toll nii yàlla dogal it moom noonu la toppe woon ci gannaaw magam yooyu yi nga xamante ni ñoo ko jiitu mag ko ci yoon wi doon ay kilifaam mu doon seen ndaw yor seen kàddu di leen doxal ay yónneen ci fenn fu nekk ba sun borom dogal mu jiite kër gi waaye jiite kër gi itam taxut mu doon kilifa ak boppam goo xamante ni amut fu mu tënku ndax bi mu jiitee kër gi it yàlla dogal na kër Cheikh Mouhamadou Lamine Baara sëñ Sidi Muxtaar moo fa mag te yaari kër yi genn la daa ànd ak njaboot gi dem socci moom jox ko boppam di ko déglu noonu lañ doon doxee ba bi yàlla dogalee sëñ Sidi Muxtaar jiitu moom mu des fi jiite yaari kër yëpp itam lañ ko nàmpataloon rek ca loola la dox ndax dañuy wax ni sëñ Moussa waxut mag moom mag jiitu la wax waaye waxut mag moom mag jiitu soo jiitoo nag ñi nga jiite léeg-léeg nga wàññi ko waxtaan ak ñoom mooy tax ñu xam li nga bëgg a def mooy tax ñu xam fi nga jëm mooy tax itam boo gestoo gis leen waaye bu fekkee da nga jàpp ni sag moomeel la nu la neex nga ciy doxee da nga dem ci barab doo leen fa fekk duñ la fa fekk da nga def dara itam duñ ñëw duñ ca xam dara ca ak réeroo rek la indi loolu doon na ko bàyyi xel waaye bokkoon na ci ay taxawaayam mooy boole kër gi mu doon benn loolu tax na mu taxawaloon ak kuréel goo xamante ni diwaanul muridina lañ ko tudde te jële ko ca turu jëkk ba nga xamante ni mooy daayira bi ñu jëkk a sos ci yoonu murid ci jamonoy Cheikh Mouhamadou Moustapha mu dekkalaat tur wa ngir boole buntu këri Cheikh Mouhamadou Moustapha yi mu doon benn ñuy yëkkateendoo di tegandoo ndax xam na ni ci ànd ci lañ mën a amee li ñu soxla waaye ci teqalikoo nag ci la ñuy néewee doole ba kenn deetuñu nawloo loolu bokk na ci ay taxawaayam bokk na ci itam ci ay taxawaayam mooy màggal gi ci jamonoy sëñ Aliou lañ ko génnee di ko def ci penc mi sëñ Cheikh Aliou amoon ci ay taxawaay yu am solo ci yaatal ko sëñ Ahmad dikkee dafa gën a dundalaat loola ci màggal gi it lañ delloo siwaat
màggalin wa nga xamante ne ni Cheikh Mouhamadul Moustapha daana ko màggal ndax sëñ Moussa bi mi sos màggal gi daa wax ni guddi la goo xamante ne nii juboo naak boroomam ci képp ko fi fanaan sun borom jéggal la say bàkkaar waaye ci jàng alxuraan jàng xasida def istixfar salaatu ala nabi bernde bind ab discours fàttali nit ñi li leen boole ak ñoom fàttali leen itam digali sun borom yi loola itam ci jamono Cheikh Ahmad ndax sëñ Moussa daan jàngul alxuraan ca barabu sëñ Tuubaa ba wut koo xamante ñoo xamante ni muwaahib la ñuy jàng wut ñoo xam ne muqaddimaat ak ñoo xamante ni nii miim ya ak jës bu ñeenti xasida yooyu lañ daan jàng ci koñi jumaa ji mu wut ñoo xamante ni biir barabu sëñ Tuubaa bi la ñuy jànge jumaa la ñuy jànge alxuraan daa nañ fàttaliwaat nit ñi li leen fi dajale li nu fi bàyyi tax nu fee ne te mooy jaamu yàlla ak liggéey lu leew luñ mën a dunde loolu bokk na ci taxawaayu sëñ Ahmadou nga gis ni itam ni nit la koo xamante ni nii ku bàyyi xel ñi mu jaboote la nit la it koo xamante ni ku doon déglu ay conseil la ndax lan seen waajur wa daf daan wax ni su ma daanoo ci kàmb bu ngeen yërndoo da ngeen ca fekk mbooloo ndax damay diisoo door a jëf te loolu alxuraan la wa saawirhum fil amr mooy yonent bi la suñ boroom doon wax ni ko sa gaay yi nga àndal dee leen bàyyi xel boo dogoo nag nga xam ne da ngaa jël décision moom waaye saa asamta fa tawakkal ala la moo tax Cheikh Mouhamadou Moussa daan wax ni néewuma lu ma santaane dees na ko def waaye am naa ful la jutal ni li ma war a wax danaa ko wax sëñ Ahmadou foo fii rek la nekkoon mu doon nit koo xamante ni daal nit la ko jafee xam nag ci jamono ndax boo koy gis da ngay jàpp ni bëggul dara te dafa daan wax ni nu ma nit jàppee rek ma wéy ak moom ci noonu mooy boo jàppee ni xëy na dof laa sa biir nee na ma wéy ak yow ci noonu boo jàppee ni nit rek laa nag ko war a mën a jëfandikoo ak yow ma wéy ak yow ci noonu waaye du wax kenn nii nga may jàppe waaw loolu moom kenn ku ne xamoon na ko ci doonoon itam nag ku jaxasoo ak i bokkam te bàyyi leen xel bu baax a baax doonoon itam nit koo xamante ne ni bàyyi na xel njaboot ngir mos naay waxtaan ak moom ci lenn rek ci njaboot gi mu jaboote ci biir kër gi muy dongam yi nekk bàyyi ko woon ci moom di ci wax ci ay jafe-jafe kër yooyu dafa maa wax ni ma kër moom ngeeraan kenn du ko yoral kenn ku ne yaa ko yoral sa bopp bu jafe-jafe amee nag naa ko yëg te sëñ Moussa daa waxoon yoonu itte rek la itte rek ci maye dara du yoonu ay at du yoon it woo xamante ni ci aw sant lay dox moo tax sëñ Matar mii ñu booleeg sëñ Ahmadou plateau bi loolu moo ko may mu doon ab modèle boo xamante ni mën nañ ko woon jeunesse bi ni leen xool leen ci moom parce que boo tuddee ñee mën naa rëy ci ñoom ñu ne kii kat ci sëñ bi la bokk yu ne waaye ab taalibe la boo xamante ni dund na dundin woo xamante ni bu ko jeunesse bi royee danañ dem ca kanam ndax moom fekk fi ay moyen ci kër gu néew doole la juddoo waaye kër na ba taxawal dara waaw te loolu mu taxawal jom rek tax mu taxawal ko te jom ba jom jeex mooy bañ a des ginnaaw waaw te man dund naa ak moom loo xamante ni xëy na buñ doon wër ci ay image ci wetam duñ ma ci seen buñ doon laaj ay xaritam yu gën a jaxasoo moom it xëy na duñu fàttaliku fu ma taseeg moom ci ab jataay ñu bokk toog ndax yi ma jot a toog ak moom wéetaay la maak moom dong la ñu jóge yàlla waaye bari na lu mu def loo xam ni sama loxo la jaar àgg ci ay nit te yàlla doo nga taxoon mu def ko te ku ma kooku doo ko xam waaw ay at yoo xamante ni séddaleel naa ko lu ëpp 20 nag at mu jot tam xarit yoo xam ne maa koy puus ba am àgg ca penc ma wàcce ko jox ko borom penc ma jël numéro téléphone am di ko joxaat waaye dañu ma loolu jëru ko defal naa ko ay at ak handicapé yi yu bare bari defal naa ko séddaleel naa ko itam ci daara ay koddaay waaw daaraam jooju waxtaan nañ ci lu bare bari ci ba mu koy tàmbali foofa ci biir këram wax ma ci yéeneem wax ma ci taxawaay loolu itam day delluwaat rek ci la sëñ Cheikh Mbacke waxoon ne sëñ Touba bi mu fi ne jàng ak jàngale ko waroon te ci la ne sëñ Moussa bi mu fi nekk jàng ak jàngale moo ko waroon te ci la ne mu wax rek comme sëñ Sall ambassadeur ni ko maag yow mooy suñu warugar même buñ ca nekkul ne ko jàng ak jàngale moo nu war suñ ca nekkul nag dana war a wut mënu ca wut looloo taxoon sëñ Cheikh sos école yi sëñ Sall daana yor crédit taxaw ci tableau di jàngale sëñ Cheikh daana dugg ci école yi di xool programme bi ñuy jàngale nu mu demee dem na ba bitim réew di toppi ay étudiants ngir bëgg leen orienté ak encadré leen ba bu ëllëgee ñu doon njariñul yoon wi loole lépp fi mu ne ni lu ñu bàyyee xel la
yoon wi war naa gën a impliqué ci am njàng di topp étudiants yi bàyyi ko ci biir yoon wi di dem ci université yi gën a tasaaroo ci biir adduna bi di xool li ñuy jàng lu mu doon. parce que sëñ Cheikh doon na laaj sëñ Maodo Touré ni ko ndax xam nga ci monde arabe bi ay université yoo xamante nit mën na faa jàngee te pas-pasam du soppiku kon xamoon na ne ak soppikoo gi ñëw demoon na ba am yéene taxawal université diggante Mbàkke ak Touba ndax nit ñi ma jotoon a génn dama leen di dellusiwaat loolu sëñ Muntaxa réalisé na ko mooy xam-xam lañu war a jàng xam-xam nag mag ñi dañ koo tënkoon ci jaaju ba muy julli bay ak jàng bay julli jàng science la waaw kay julli spirituel la mooy dañ lay encadrer ba sa pas-pas du yàqu bay développement la waaye buñ ko bëggee tënk rek ci jàng julli bay ci ñetti baat yooyu rek mu simple noonu rek nga xam ne mën nga koo def sa poche di dem déedéet mag ñi seen xam-xam weesu woon na foofu moo tax sëñ Matar symbolisé na ci loo xamante ni li mu fi bàyyi ba addunay tukki deetu fay waaye joma koy puus nag mu dem moom pare na ci def na ko pare waaye suñ borom dana ko ci fàggul loo xamante ni xamu ko woon sax ba mu koy def ndax lu aw askan war a jariñoo la te participer na itam ci développement réew mi participer na ci doxinu yoon wi participer na ci jàppale Sëñ Tuubaa ci yar njaboot gi ci jàng ak jàngale wasalaamaaleykum wa rahmatullah. macha allah Serigne Ahmadou Ndiaye Nguirane ci jotaay bi mu mel ne li ñu doon sàkku ci Sëriñ Muxtaar mu ne leeral nga bu baax a baax taxawaay bi jikko yi ci anam gu leer macha allah suñu borom yokk seen leer ci barsaqul Muhammadiya te yàggal mbooleem njaboot gi nga xam ne ñoom lañ fi bàyyi te ñu wutu leen ba naal yi ñu eggale ko waaye di jaar ab xalifaam di Cheikh Abdoul Moustapha di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool te may ko wér waaye mu mel ne ñëw nga ci sëñ Maxtaar bu baax ci loo xam ne xëy na ñu bari xamuñu ko woon wala ñu bari liñ ci jot a xam ci ginnaaw bi mu fi jógee la loolu nag day wane ne kon sëñ Maxtaar yàlla rek moo taxoon mu doon def moom tamit ndax comme mi ngi jëf lu toll noonu ci yoon lu kenn yëgut waaye ginnaaw bi mu fi jógee lañ koy door a wax kon li mu doon def yàlla rek moo taxoon ndax fekkoon na yàlla rek taxut ci bi muy dund la koy wane ñëpp xam ko wala ñëpp gis ko kon loolu mu doon nëbbu di ko def te yàlla rek tax yàlla borom bi fay ko mi nga xam ne moom képp ku ko lebal mu fay la kon xam naa waxtu daa mel la jeex na tàkk laataa ñu ñëw ci maam sëriñ rek mu nga ñëw lenn ci réalisation sëñ Maxtaar xam na 2 minutes wala 3 minutes ñuy fàttali mbokk yi ñuy door a dab ci ne ñoo ngi fii ci Daarul Xuddus ci kër Cheikh Abdoul Moustapha Mbacké ibnu Cheikh Abdoul Fadal ibnu Cheikh Abdoul Moustapha al Karim ñu dëgmal bis bi ñu fàttaleeku Cheikh Abdoul Fadal ibnu Cheikh Abdoul Moustapha al Karim war a am le 7 février bi ñu dëgmal incha allah fële ca Daarul Islam Danki mu mel ne jotaay bi nag ñu ngi ko ànd ak Daarul Xuddus 24 ak Guy Mbind TV Taïf Vision Daarul Xuddus TV ak Wilaya TV ak Taïf Mbacké TV ak Mbacké Kajoor TV waaye ak Tanim TV mu la jot bu ngeen demee ci jumtukaay yooyu ñu tudd yëpp da ngeen fa fekk jotaay yi incha allah kon su ko defee sëñ maam sëriñ xam naa tënk bu gàtt rek ci lenn ci réalisation yi sëñ Maxtaar laata ñu yëkkati jotaay bi incha allah. jërëjëf sëñ Saleh jërëjëf sëñ Ahmadou dafa mel ne liñ waroon a wax lépp sëñ Ahmadou far nañu ko tënkal. kon xam naa ne li ciy des lu bëri. waaye baatub yitte ju kawe jooju nga xam ne. moom la wax léegi. sëñ Maxtaar ku am yitte la. yitte jee tax. buñ ne laa 49 ans la dund. ndax booy xool 74 ba 2026 25. loolu booy xool bu ma jumut ay 49 ans la. loolu kon 49 ans buñ la ci waxee nga tabax ci daara ju mag. tabax ci jumaa joo xam ne macha allah jumaa yi gën a ràññiku ci dëkk bi la bokk. te yittey sëñ Maxtaar bokkoon na ci bi mu taxawalee daara jooju ba pare. def ko waqfu lillaahi. dafa xam ne comme daara ji ñëpp jotuwuñ ci. te koñ bi mu dëkk dañoo am àq ci ñëpp jàng. ña ca mën a nekk ci daara ji ne ca. jërëjëf desaat dafa tabax jumaa ca wet ga ñu fay jullee. mu defaat jeneen daara joo xam ne daa wutub jàngalekat ca wet ga. mu di ko fay. gone yi dëkk ca koñ ba nga xam ne mu xajuñ ca daara ja ñuy jàng di ñibbi mu leen di fay. bi mu jàngalee alxuraan ba pare xam na ne jàng alxuraan nit bu ko defee alxuraan mooy baat yi nga xam ne sunu borom da ciy wax ak yow. bëgg lim lay digal ak lim lay tere nga xam ko. kon jàng alxuraan dong jàng ko nii yax bi rek baax na mokkal ko. waaye doyut. moo tax mu sos jàngukaay. tuddi ko complexe Soxna Maam Awa Lo boo xam ne it day tàmbale ci njàng mu gën a suufe ba ca mu kawe ba
nga xam ne dañuy jàng lépp tàmbale ko ci majaalis bi nga xam ne mooy cosaanu yoon bi fexe ba ñuy sàmm sa alxuraan di bind di beqi di bind kaamil di garder sa njàng ak yaru yoonu murit muy manhaju Sayxul Xadim ak tarbiya ñu koy garder waale waaye fexe ba boole ci franco arabe waaye fexe ba ci jàng ba nga xam ne da ngay diplômé def ko ci anam gu am solo complexe boobu boo demoon tey jii la fa nekk ci ay élèves maanaam fii may wax yow nii jege na junniy élèves te yemul ca tabax ko noonu rek muy taax moo xam ne it macha allah bokk na ci école yi gën a yaañci ci Sénégal boo fa demee dama fa def ci millions ay millions yu bari centaine de millions la te da koo def rek mosu cee tàllal kenn dërëm mosu cee woote kenn benn image booy gis boo xam ne sëñ Maxtaar ba muy tabax école ba wala ba muy tabax daara ja maanaam tàllal na ci wala mu teg xeer wala mu woote kenn amut benn communiqué ba mu ko defee ba pare it wëlbatikuwaat li nga xam ne it gis nañ ne njàng mi mënu koo ñàkk ndax gone yi boo nee leen dem leen jàngi bu ngeen noppee dem leen ñibbi ci diggante bi am na lu fay mën a xew looloo tax nag mu jënd ay biis yoo xam ne la mu ko jënd ay centaine de millions la yoo xam ne maanaam fii may weexu nii dafa nekk ci ay biis yu bees sàq yoo xam ne da leen a wàccee ndoo maanaam mat na lu mat juróom-ñaari biis jàngalekat yi it mu fexe ba nag gone ya amee ay biis di dem ñu leen di yóbbu ba seen kër ñoom it mu wuti leen ay oto ni ko noonu it daara ji noonu la ko fàggule maanaam ay njumtuwaay yoo xam ne mënut a ñàkk waaye biñ jàngee ba xam dara ba pare it sëñ Ahmadou Ndiaye Nguirane dafa wax lu am solo te ñu ngi koy sant bu baax ci témoignage bi mooy nit ki bi mu amee xam-xam ba pare kasbul xalaal dafa bokk ci ndonol yoon wi muy xidma nag mooy bi nga amee xam-xam nga mën koo liggéeyal joxe ko ngir yàlla bi nga amee alal nga mën koo joxe li nga am jumtuwaay bi nga am nga indi ko liggéeyalu ko sunu borom jaamoo ko waaye liggéeyalu ko Sëñ Tuubaa moom it dafa gis ne kon nit ki munta ñàkk mu am métier ndax moom dafa gisoon ne jamono ji ñu toll nit ñaa ngi am xam-xam ndax ñu bëree ngi génn di jàng sama maam ju baax Sëñ Asaas yi yàlla na ko yàlla defal maqfiratan wa rahma nekkoon Tuubaa Belal moo ma jàngal alxuraan moo ma yar sama maam la danaa wax ne jàng day ñiy jàng di génn di dem bitim réew daanaka wuti wax dong la ñuy def te nee na wax moom am na Sénégal nee na wax moom am na fi wuti wax dong la sëñ Matar nag gisoon ne maanaam génn di jàng baax na waaye nag li am solo mooy ñu fexe ba ni sëñ bii doon junj micro yi mënuñ koo ñàkk ñu fexe ba di ko mën a defaral suñ bopp photo yi mënuñ koo ñàkk ñu fexe ba wut ay nit ñoo xam ne mënuñ koo ñàkk mënuñ koo ñàkk caméra yi ñuy ñu am ko lépp loo xam ne ndax lislaam it wa ahidoo lahu masataxtu min quwwa la wax maanaam nit ki da ngeen waajal seen bopp ci lépp kon ab jullit amul ngànt ci maanaam limité xam-xamam dégg nga li yonent bi saa saa waxoon na al hikmat daaratul muumin maanaam xam-xam fu ñu ko fekk alalu ab jullit la kon ni ñuy defaree karo ni ñuy defaree micro ni ñuy defaree lépp sëñ Matar amoon na ci xam-xam moo tax bi mu taxawalee complexe Soxna Maam Awlo ba pare dafa def centre formation bokk na ci ay naaram yi gën a yi mujj yi mu ma def ba nga xam ne bi mu ko def bi mu àggee rek ba mu war koo tàmbali liggéey bi ci la ko suñ borom indee ab dogalam kon loolu moom gisin wu kawe la amoon woo xam ne wu yaatu la woon ku amee yitte la yitte ji moo waral buñ na laa bisub Cheikh Mouhamadul Fadal moom Cheikh Mouhamadul Moustapha Fadal moom Cheikh Mouhamadul Moustapha moom Serigne Touba ñu koy waajal ñu dugal ko ci koo xam ne maanaam boo doon xool ci saahir ci tout tànk yi la ñuy waxtaani sëñ Ahmadou Muxtaar dugal ko ci di waxtaani sëñ Bamba Anta dugal ko ci di waxtaani sëñ Amdi benn Fall dugal ko ci loolu rek ab isaara la boo xam ne yaakaar naa ñu ngi ciy sant Cheikh Mouhamadou Moustapha mi nga xam ne moo toogee jataayu Cheikh Mouhamadou Fadal ibnu Cheikh Mouhamadou Moustapha ci yitte jooju ak kóllëre googu ndax lu am solo la li gën a jafe nag mooy kóllëre maanaam sàmm kóllëre sëñ Moustapha mi nag loolu dëllu ko ñu ngi koy sant bu baax bi mu jokkoo ak sëñ Moustapha am sëñ Mamoor xam ni mu demee woon ak sëñ Matar ñoom ñu doon bokkoon seenu bokk doon ay xarit bokk ay jikko ak i wóolóor moo leen boole woon ndax yittee ko booleeg sëñ Matar yitte jëm am moom mii Cheikh Mahamadou Moustapha mii xam ko ci Cheikh Mahamadou Moustapha mële moom sëñ Mamoor xam ko ci sëñ Matar Jenn moo taxoon ñu mën a ànd waaye nag bi loolu lépp amee mënoon na koo def ñu ànd mu ne jógee na fi waaye nag bis bi mu gën a fonk di mu am lu dul moom kum ca feeñal loolu ñor kon loolu kooko ñor na ko loolu nag njaboot gi xam nañ ko te jàpp nañ ko te incha allahu taala kóllëre googee nga xam ne amoon na ko moom incha allah mbokk yëpp sëñ Sidi Ñang mi nga xam ne mooy maga sëñ Matar ñu bokk benn ndey
bi may ñëw fii wax naa ko incha allah dana ànd ak moom lépp dana fi ñëw incha allah feddali ko léegi bokk na ci liñ mën a jàng ci sëñ Maxtaar yi ay jikko ay qualité yu am solo mooy ni muy defee di ko nëbb sirran wa alaaniya xam nga sirran wa alaaniya la alxuraan wax ndax booy def dara sirran baax na ndax mu mucc ci ngistal waaye wa alaaniya baax na ndax ñi nga xam ne dañoo war a roy ci yow ndax buñ dul def alaaniya léeg-léeg maanaam dañuy ñeneen ñi dañu wane safaan bañ jàpp ne adduna ab safaan rek fi am kon wa alaaniya lu am solo la ndax bu boobaa ñeneen ñi danañ ci roye sëñ Tuubaa sax yaakaar naa radiyallahu taala anhu wax na ci Masaalik ne même nit ki bu dee jëf lu baax sax di ngistal sax waaye nga ne keneen roy ko ci loolu lu am solo lu baax la sëñ Mataa nag boole woon na ci jëf yi sirran wa alaaniya moo tax nag ñu bëri royaat nañ ko ci gannaaw bi am ay kilifa yoo xam ne gis nañ ne seen wërteef la woon ñu jàng ak jàngale roy nañ ko ci ñu bëree bëri it yaakaar naa kuréel yi ci yoon wi moom ñëpp koo ci dëkk micro mën na laa wax ne rek kuréel gii ñuy liggéeyee sëñ Tuubaa sëñ Mataa def na ci nangam def na ci nangam daara yi ci Tuubaa noonu moom jàppoon na ne Tuubaa ñi fi nekk di liggéeyal sëñ Tuubaa muy murid yi ak sëñ daara yi moo leen war a yoral seenu dund bokk na ci loolu li koy firndeel mooy bi nga xamee ne dogal bi yàlla mi ngi ñëw ci yoon wi bokk na ci bi muy dem mébét yi mu amoon mooy gisoon na ne Tuubaa ndox mi fi newoon ren xam ngeen ne mel loolu dawoon na yaram ci moom lool biñ mujjee waxtaan ndeysaan mi ngi naa ma nang ma ñaanal maa ngi waaj a génn su ma ñëwee incha allahu taala sama yéene mooy danaa dajale ay ndimbal yu bëri jox ko Touba ca kanam incha allahu taala ñu joxal ma ko néew ju doole yi te noonu la ko defoon ca màggal googu man mi yónnee na ma lu bëree bëri loo xam ne jox naa ko ñi nga xam ne seen kër dañoo génnoon ci ndox mi te yéene jooju la amoon bokkoon na ci ay yéene mit nga xam ne mooy yéene yu mujj yi mooy fexoon bu ñëwee wut ab pour boo xam ne li koy tax a jóg mooy daara yi alxuraan yi dootuñ jëndeeti mburu nga xam ne da koy def waqfu lillaahi bokkoon na ci ay yéeneem it mooy xam na daara bu fa téeméeri nit wala ñaar téeméeri nit nekkee ba wala wanagu suturu waaye day faral di fees te loolu jafe-jafe la ci daara yi loolu Touba ca kanam sax ñu ngi ciy liggéey macha allah ci liggéey bu am solo waaye moom dafa amoon yéene su ñëwee incha allah jënd ay camion yoo xam ne camion yu vidange la muy dem ci daara yi di leen kii nga xam ne daal moom li yonent bi saa saa li suñu yonent bi waxoon ne daal njabootug nit ñi ñooy njabootug yàlla moom jàppoon na ne kon moom dafa waroon a jaamu yàlla ci jaami yàlla yi nga xam ne dundam gépp loolu la defoon waaye jikko ju am solo nag mooy fi may daane la mooy dafa wax lu am solo mooy dafa amoon kóllëre daana wax ne nit boo bëggee ma bàyyi ko da nga naan ma bàyyi ko nee na boo bëggee bu ma jàppee maam sëriñ ji wala sëñ Ahmadu Jaay ngi naan soo bëggee ma téye ko dëkk da nga naan ma bàyyi ko ndax nee na nit ñi duñu wax ci ku amul solo duñu wax ci lu amul njariñ képp kuñ naan la bàyyi ko kooka xamal ne ko am njariñ la lépp luñ naan la bàyyi ko loolu lu am njariñ la moo tax moom dadaa jàppate lu wecci laahi taala xaalisatan lu mu la defarit ni ko sëñ Ahmadu Njaay ngi daan waxal boo ko waxee yaa ko waxat noppi na ca loola kum gisit nga néew doole mi ngi xool buntu bu mën a fexee ba jàppale la bokk na ci mébét yi mu amoon ñun ñi markasu Iqra bii ñu taxawal nga xam ne dañ koy def ngir jàppale sëñ daara yi ci formation ak sëñ daara yi nga xam ne dañu bëgg fu ñuy jàngale ak gone yi réer ci dëkk bi màggalu Tuubaa bu ñëwee ñu ànd comité organisation bi toppatoo gan yi réer bokkoon na ci maanaam yoonam bi bu ñëwoon jëndal ñu oto tabax centre bi te loolu wax dëgg yàlla yëkkati na lu war a mat 5 millions jox ñu ko nga xam li mu ci def ci alal kenn xamul nu mu toll loo xam ne daal suñ doon wax ci sëñ Maxtaar mën nañ fee fanaan jikko ju ñu waxaat leneen te ku dëddoon àdduna li nga ko doon gis noonu fii ma ne nii may waxee yow nii néegam ba nga xam ne mooy néegu boppam ba muy fanaan ci sa jaadi ji la daa fanaan Abdul néewu fa sëñ Moustapha am sëñ Maamoor photo yi ne ci biir saaram ba moo ko wax ne ko foog nga jënd yi photo mu ne ko jëru ko mu ne ko moom xamoon na ne moom xamoon na ko ndax lu mu koy wax rek ci Sëñ Tuubaa la koy jaare ne ko da nga koy def ngir Sëñ Tuubaa ak gani Sëñ Tuubaa yeeg njabootu Sëñ Tuubaa gi ñëw ci yow mu ne xanaa loolooy tax ma jënd ko waaye mu sëdd di jiblar perkaar la daa sol woyof lool koo xam ne foo ko gis moo lay njëkk a sujjóotal maanaam di gën a jafe ci àdduna yi da koo defoon mooy di dimbali nit te doo ko yeb te loolu lu jafe la Sëñ Ahmadu Njaay maanaam nit ñi buñ la tàmbalee mënal dara wala ñu man dara wala ñu tàmbalee dimbale rek dañ lay yeb te moom nag da lay dimbale ba pare boo ñëwee moo lay njëkk a sujjóotal du nangu nga sujjóot ko ba pare di la raay di la neexal di wax kàddu yu am solo loolu nag ay jikko la ay ki qualité yoo xam ne ndaw ñëpp ak sama classe gi war nañoo roy ci moom ay jikko ndax kat yàggu fi
waaye dundam gi barkel na de yaakaar naa buñ doon wax maanaam am na ñu dund 100 ans te defuñu ko de te loolu li am solo gudd fan mooy def fi loo xam ne rek macha allah njaboot gi fi nekk it waajal na te it yàlla da koo dimbale ndax tànn na yëf day tànn sëñ Moussa ba moo ma yar moo ma jàngal sëñ Moussa ku ko xam ko jaamu yàlla ak liggéey mooy sama sëriñ daa wax ne ñaar jaamu yàlla ak liggéey waaye nag nee na tànneef day tànn nee na tànneef lu tànnut mooy li sëñ Ahmadou Ndiaye ngi daan wax lu ne man mën naa yor ko ne mën naa yor lu ne booy tànn da ngay tànn tànneef day tànn moom nag yàlla da koo dimbale woon xamoon liggéey bi muy liggéey sëñ Tuubaa ba lu ci ne da ko daa tànn ñim daa àndal liggéey bi muy sëñ daara yi sëñ Abdou Lahad Lo ñoom ñoo ko jiite macha allah waaye këram it soxna Ami ak soxna Musli soxna Ami sëñ Moussa Massamba ak soxna Musli moom soxna sëñ Lamine Mbàkke moom sëñ Mamadou Motala ñoom ñëpp ay tànneef lañ fii may waxe yow nii ñoom ñëpp dañoo laxasaayu incha allahu taala liggéey bi nga xam ne sëñ Matar bàyyi woon ko muy daara ja luñ am luñ man ak luñ lépp danañ ko fa def lépp it bañ ñëwee bañ koy yéwénal dañoo wax ne daara ji ak kër gaak yëpp dañ koy jox waqfu lillaahi ni ko sëñ Matar bàyyi woon nga xam ne daara ja ren ji inscription yi daa yokk soo demee ci école bi it dafa yokk kon loolu day wane ne kon yitte ndax lu ci ne day tànn fi mu ne bi muy tànn ci école bi it ñoom Oustaz Mbuub ak ñam fa bàyyi noonu la leen tànne lu ci ne qualité la ciy wut daa wax ne bu may defal sëñ Tuubaa damay xool la gën ndax moom daana wax ne baat ba yaakaar naa vidéo yi sax mu ne ginnaaw xam naa ne danaa tëddi te maanaam ala kulli alin nit moom dafiy jóge moo tax nag bëgg naa bu may tëdd bu ma demee fekk fa li gën kon nag bu may defal sëñ Tuubaa dama koy defal la gën buy jënd karo day xool karo dana daara laay defal de waaye day xool karo bi nga xam ne moo gën a baax bu dee jumaaje maro bi gën a baax lay def lu muy defal yàlla day xool la gën ndax li sëñ Tuubaa daa wax ne diine du ma ci jëfandikoo maanaam lu ràpp moom noonu da ko daa def kon daal buñ fi doon wax di wax ci mbaaxam di wax lu baax li mu fi def mën nañ fee fanaan waaye nag ñu ngi sàkku ñëpp ñaanalal ñu ko kuy seetaan suñ kàddu daal moo ko sëñ Ahmadou Mokhtar sëñ Amdi Mbend Fall ak sëriñ Daam Abdourahmane Lo muy sëriñ Daam ak sëriñ Fallu mi nga xam ne moom la ñuy gàttandu ab bisam incha allah ci jataay yu am solo yi di ñaan ñu fekk ko te ji ci woo ñëpp nag bis boobu it ñi ngi ciy woo ñëpp ndax képp koo xam ne sëñ Matar sa wóllëre la wala nga amoon loo xam ne daana ko doxee bis bii da ngeen xam ne bis bu rëy la bu màgg la ci moom yaakaar naa sëñ Moustapha ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm yaakaar naa bu fekkoon ne doo noon ne kuy mën a ñëwaat di jàppaat yaakaar naa dana la gën a jàpp bu la jàppoon benn la jàpp téeméer ndax sa bisu waajur sëñ Fallu ni mu toll ci yoon wi ngay def ab bis koo ci dugal rek ñor na la kon jërë ngeen jëf sëñ Mori Gueye ñu ngi lay sant bu baax di jël nuyoo bi di ko teg ci sa loxo yàgg sëñ Saliou Niang nga jottali ñu ko mbokk yëpp ak suñ mbokki techniciens yeeg ndax liggéey bu am solo ngeen di def ndax liggéey bii bu ngeen ko dul def day mujj maanaam suñuy ndaw ak suñuy xale dañuy seetaan leneen ndax fi mu ne média dafa am solo fi mu ne média boo gisee li fi xewoon ci gannaaw rek jërul ma cay baamu boo gisee ñëpp bëgg ko ñëpp jëm ca média dong la kon nag yéen ñi nga xam ne da ngeen di liggéey Sëñ Tuubaa tàmbalee ko fii di wane mag ñi ak yu baax yi ñuy def loolu bu leen ci kenn jële na ngeen góorgóorlu bu baax ndax média bu dee dafa am lu ko tax a jóg am fu mu jëm am lu mu bëgg a liggéeyee kon ñu ngi leen di sant bu baax seen jumtuwaay yi yokk yaatu ba nga xam ne da ngeen ci mën a liggéeyee sëñ bi da ngeen ko bëgg a liggéeyee waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatu macha allah sëriñ maam sëriñ Dia ci kaddu yu am solo yi mu mel ne xam naa li mbokk yi tànnoon ba tax ñu yebal ci jotaay bi daa mel ne lépp matal nga ko kon ñuy ñaan def suñu borom fayal ñu jëmm yooyu muy sëñ Abdou Mokhtar mi ñu doon waxtaane ak sëñ Makhtar Jenn yaakaar naa du jar ñuy ñëwaat ci kaddu yi ndax daa mel ne jotaay bi jeex na takk waaye di fàttali rek ne ñoo ngi dëgmal màggalu Daaru Islam Danki di bis bi ñu fàttaliku Cheikh Mahamadul Fadal ibnu Cheikh Abdoul Moustapha al Karim ci teewaayu xalifaam bi di Cheikh Abdoul Moustapha Mbacké ñu koy defee fii ci Daarul Xuddus bis bi war a doon le 7 février incha allah fële ci Daaru Islam Danki mu mel ne kon sëñ Moustapha dañ koy sant bu baax ndax dafa mel ne ñi mu tànn ci màggal gi ngir rendre hommage leen fàttaliku leen seenu dund ngir ñu jàngate ci jàpp naa ne ku seetaan jotaay yi da nga xam ne sëñ Moustapha def na li mu war a def kon nag day ñaan suñu borom defal ñu tawfeex defal ñu dégg ak topp ba lii ñu fi génnee ci jëmm yooyu ñu mën caa royee te yonent saa sallam dafa waxoon ne ànda sikru saalihiina tanzilu rahma bu ñu fàttaliku gaa yu baax suñu borom day wàcc yërmandeem kon yërmande jooju yàlla na wàcc balaw ci mbooleem fi ab jullit nekk ci ko pàkki suuf yi
kon bis baa ngi noonu incha allah juróom-ñaari fan la ci weeru février fële ci Daaru Islam Danki wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu